président lan mooy sa feuille de route actuellement. waaw ñun pour le moment ñu ngi def ay tournée en fait parce que dañu dëgmal benn programme boo xamante ne ni dafa aju ci 16 axes 16 axes yi dañ ko diviser en 3 pôles parce que lu ñu jàpp mooy l'humanisme le capital humain mooy loo xamante ne ni mën na transformer mën na changer. Vous n'êtes pas les premiers à me dire ça. C'est vrai et loolu moo tax liggéey bi gën a metti parce que ñi koy wax en général doo gis ne de façon concrète ñu ngi koy appliquer parce que dafa war a am benn suivi dañ ko war a def ci benn diir ñun nag xaaruñu campagne pour nekk ci li ñu ma wax sànq mooy 16 axes yi nga xamante ne am nañ ko mooy le capital humain aju ci premier point bi mooy santé éducation culture après ñu dugal ci li nga xamante ne moo lay réforme toutes les réformes yi nga xamante ni day dem ci transport ci institution ci sécurité ci défense après ñu dolli ci beneen pôle mooy pôle bu mujj bi moom mooy développement buy aju ci lépp luy finance entrepreneuriat industrialisation ak urbanisme ak logement donc li tax ñu def loolu c'est parce que dañu def benn jàngat par rapport ak contexte actuel fii Sénégal wax naa ko sànq au niveau économique luy suñu principal problème c'est la productivité maanaam ci rapport ak statistiques yi nga xamante ne joxe nañ ko ñu ngi toll ci benn pourcentage de 18% de façon simple sur 8 heures ñun sénégalais yi lu ñu wax mooy 1h40 lañ ciy liggéey moins de 2 heures xam nga loolu problématique la pour réew bi nga xamante ne ni dañu ne dañ nekk dans un pays émergent beneen bi moom mooy le taux bi nga xamante ne ni mooy ñi nekk ci secteur informel bi il y a plus de 99% 1% yi kese ñoom ñoo xam ñi nga xamante dañ leen formaliser te état bi mën a jëfandikoo mën a jëw ci ñoom mooy taxes yi ñuy wax ak fiscalité beeg yooyu waaye chiffres yooyu ce sont des chiffres officiels yi nekk ci direction statistique qui ne reflètent pas réalité yi nga xamante ne moom moo nekk sur le terrain parce que sur le terrain wax naa ko fi sànq am na kuréel yu bëri yi nga xamante ne ni ñu ngi yëngu ci domaine coiffure ci domaine artisanat ci domaine culture ak yeneen mais dañu nekk ci des secteurs informels ñooñu dañ leen war a formaliser te ñun suñu politique moom mooy 99% yooyu noonu ñu jéem ko wàññi le maximum possible et luy indi loolu il faut que ñu jël nit ñoo xamante ne ni ñoom ñoo yelloo pour mën a accompagner processus yooyu parce que Sénégal dafa bëri agence bëri direction te kenn du ci def liggéeyam bu ci war li ñuy def moom mooy dañuy ñëw xëpp xaalis seddoo xaalis ku ne dem sa yoon et diagnostic boobu lañ ci am alors que liggéey boobu dafa nekk benn liggéey boo xamante ni dafa def 3 ans 5 ans 10 ans lu ñuy planifier la lu ñuy organiser la lépp ci discipline te ñun loolu la ñu gis ni loolu moo manqué moo tax ñun ñu dem à la base di waxtaan ak di def ay tournées. Est-ce que le mouvement est représenté ci département yëpp au Sénégal. ci liggéey pour le moment ñun en fait on a fait une cartographie boo xamante ni c'est sur 5 zones. Ok centre est nord et sud. et ci zone yooyu noonu am nañ ci ay coordinateurs yoo xamante ni ñoom ils font le travail pour tas ko ci au niveau régional donc on est pour le moment ñu ngi ci centre ñu ngi ci ouest ñu ngi ci sud et ñu ngi liggéey pour l'est pour le moment. D'accord. mais sànq dama la dégg si commencement bi nga ne yow Luxembourg nga dëkk foofu ngay liggéey mais jàpp nga ne ku dëkk Luxembourg di fa liggéey war na mën a ñëw Sénégal lii mooy dox fii li doxul loolu amul contradiction. dinaa ci ñëw parce que c'est la question qu'on me pose tout le temps. kon y a problème. non xaaral rek ba mais ma tontu. allez-y ma poser question mais ma tontu. voilà donc ñun Luxembourg lañu nekk mais man je suis depuis plus de 10 ans maa ngi liggéey en partenariat des projets de développement avec le Sénégal ñu ngi jiite ay associations on a fait des œuvres caritatives fii au niveau du Sénégal suñu tànk di fi jóge ça fait plus de depuis janvier ça fait 4 mois maa ngi fi. mais ci biir depuis 4 mois yooyu noonu ñëw naa fi 4 fois donc yoo xamante ni def naa fi plus de 2 semaines te yu may ñëw fii nii yëpp ci àll bi laay nekk dem nañu Diourbel dem nañu Touba dem nañu Sicap Diamaguène barki démb ñu ngi woon côté Nord Foire dem nañu Casamance on a fait le tour on a fait le tour de la Casamance def nañu Ziguinchor Bignona dem nañu ci marché beaucoup fi nga xamante ne y a une forte concentration de femmes qui travaillent et ñi nga xamante ne ñooñu dañu soxla dimbal dañu soxla ku leen accompagner et ci liggéey boobu la ñu nekk moo tax
saa waay di wax mooy mais est-ce que avec vous la avez... digitalisation avec la digitalisation phénomène boobu noonu dafa wàññeeku parce que mën nga toog fële Quel phénomène? digitalisation bi tey mën nañu permettre ñun ñu travers et am nañu ay représentants Non, yoo mais xamante politique, ni c'est aller rencontrer les gens, c'est pas. oui mais loolu la pour le moment Mais alors, digitalisation. waaw mais digitalisation ça aide aussi parce que Ouais, tamit ouais. quelque part au niveau mën nga nekk communication fële xam li xew fii. xam ni xew waaw. fii en même temps Oui, politique aussi foog nga wàcc à la base. waaw ça aussi c'est rencontrer nit vrai yi ça mais aussi tu c'est mais vrai. nekk si ordinateur di Skype xaw ma lan di def say programme loolu de. c'est non la loolu dama ci plupart de ànd la ak yow dama ci ànd ak yow te boo xoolee la plupart de l'opposition loolu la ñuy def Facebook la ñuy def la ñuy seen live la ñuy def di véhiculer seen Léegi. message mais man je suis sur le terrain à chaque fois que je suis à Dakar néew ma ci Facebook yi maa ngi ci tali bi te Léegi. ñu may seetaan xam nañ ko li ma lay laaj dama am deux questions peut-être on va terminer dans moins de 5 minutes première question bi mooy yaa ngi naan da ngeen rencontrer des femmes pour les aider yéen est-ce que vous avez les moyens di nit yi wala dafa am ñu nekk seen ginnaaw di leen jàppale. waaw xam nga lépp loo gis rek xalaat la lépp loo gis rek c'est pas parce que tey dañu yore ay milliards que mënuñu dimbali nit ñi état bi daf fi teg ay kuréel am na ay kuréel yu fi nekk. waaw am na ay ONG yu fi nekk. oui mais sensibilisation bi mooy des femmes yooyu bu ñu leen approché la plupart du temps dañ leen di defal benn questionnaire ñan ngeen di liggéeyal ñan ñoo leen di accompagner mais souvent ñoom ñëpp dañ lay wax kenn donc on se dit institution yi ñu fi teg ñoom finalement la ngeen montrer leen le chemin. on leur montre le chemin. D'accord. ñi nga xamante ne ni dañu bëgg ñu accompagner sur le plan de la formalisation ñu accompagner leen. d'accord léegi beneen bi mooy mouvement bi su ma juumul yaa ngi ne yéen a ngi ko créé depuis 2019 ba 2023 ci lan ngeen sukkandiku pour natt c'est-à-dire ban baromètre ngeen mën a nattee seen bopp bi ngeen tàmbalee ak léegi. waaw mën naa wax ne ni 2019 ba 2021 c'était une phase vraiment de réflexion mais ñu ngi officialiser bi en 2022 ci la ñu commencé déployer suñuy activité ak animation politique. D'accord. et baromètre bi ngay wax mooy rencontre yi nga xam ne ñu ngi koy def mooy rentrée politique yi nga xam ne ñu def nañ ko Rufisque Tëngéej def nañ ko Casamance def nañ ko Diourbel bu yàggul def nañ ko benn à l'international au niveau de Bruxelles et ñooñu ñëpp bu ñu demee foofu noonu dañuy wàcc sur le terrain xool li nga xamante ni ñoom ci activités yi ñu nekk mooy yu ma sànq et fu mu toll nii ñu ngi liggéey ku bépp kuréel boo xam ne fédération la jëmale ko ci entrepreneur. pour nos invités. kan moo leen représenté chez moi et quels sont vos projets en Casamance. suñuy projet en Casamance du dara leneen lu dul au niveau de l'agriculture foofu noonu nga xamante ne ni jàpp nañ ni tey moom moo mën a indi le nombre d'emplois bu réew mi soxla pour ñu mën a yegg ci des phases d'émergence donc l'évaluation qu'on est en train de faire au niveau de c'est de voir sur chaque pôle fi nga xamante ne ni foofu mën nañ fa indi au moins ay jumtukaay yoo xamante ne ni dina mën a permettre ñu mécaniser l'agriculture parce que ba léegi nii c'est rudimentaire et que ñooñu dañuy soxla ay outils et war nañ mën a am ay partenariats yu ñu mën a permettre ñoom ñu mën a